asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci antenne bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént di naaw mbokk yi ndax nit dina naaw waaw rawxaaniyam mooy naaw ci gént wala sax ci lu dul gént bu àggee ci yenn tolluwaay yi ni ko seytaane di defee sol bu yenn janaaw yi wala rab yi ni jinne di soppaliko niki moos ba mën a jaxasoog nit jaxaran mu koy gis nekk ci biiram wala mu soppaliko xaaj wala sax mu soppaliku jëmmi nit ñëw ji jëflanteeg moom wala sax mu ñëw wax ak moom dem niki xudaam di ko defee te xudaam du dara du dul jinne bu ma nee rawxaaniya mooy naaw ci nit baye ba ma far waxaale ruux ndax boo ne rawxaaniya ne ruux nag nga xam ne mooy yor dundu nit bari na ay maana yu jege bari ay wax yu wuute ba tey ci geneen wàll ndax boo ne ruux nga xam ne mooy yor dundu doomu aadama wala dundu rab du dara lu dul mbindeef moo xam ne man nga ne day jéggi nature nga xam ne du nekk looy mën a laal wala looy mën a daj waaye lu ñu yëg la bu ma nee nag ar ruux am nañu koy dégg ci li ñu tuddaal ashbaax wala ñu koy woowe jinne wala ñu koy woowe sax malayka ci geneen wàll ci yeneen diine ak ci yeneen philosophe ak ci yeneen culture moo tax ma ne dégg-déggam wute na am na ak tàqalikoo waaye nag buñ ne ar ruux buñ ko jàngatee ci lislaam mbindeef la ci mbindeefi borom yi subhaanahu wa taala min azami maxluqaatillahi te mbindeef la moo xam ne mbindeef mu tedd la ndax mbindeef la ba suñ boroom yëkkati ndax bañ na ko ba da ko askanalo ak boppam ndax moo wax ci alquran fi iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi lépp ci borom bi subhaanahu wa taala la jóge waaye xusuusiya boobu mu defal ruux kon loolu day wane ak yëkkatikoom ak màggaayam kon ruux mooy ne ci mbindeef yi nga xam ne lu mel ni nit wala rab lii tax ñu mën a dund mooy jëmmi ruux gi nga xam ne borom subhaanahu wa taala roof na leen ruux nag mooy mbindeef moo xam ne dikk na ci alxuraan ay yoon te tamit dëgg-dëgg xam ko yàlla rek a ko xam ndax borom subhaanahu wa taala wax na ci alxuraan wa yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalila kon mboolem loo xam ne doomu aadama xam na ko ci rek ba di ko ci wax loolu lu tuuti lay doon ci li nga xam ne moom la ruux làmboo kon ruux mooy mbindeef bi nga xam ne mooy tax jëmmi doomu aadama ji am valeur wala mooy tax jëmmi jëm nekk am valeur ndax waxtu rocc ko ci moom rek jëmm jooju day daal di faatu léegi nag alxuraan wax na ba tey ci desuk ruux maanaam alaaka yi nga xam ne moom la ruux
di am ak doomu aadama benn bim tàbbeegut ci jëmm ji mu nekk ci alamul arwaax beneen bi bim tàbbee ci jëmm ji nekk liir boobit relation ak nit ki am na ak beneen bi nga xam ne bi nit ki génnee ci biir ndayam nekk ci àdduna si muy alamul mulk moom it relation bu mu am ak nit ki la ak beneen bi nga xam ne moom la ñuy tudde faatu nga xam ne day jóge ci jëmm ji dem ci alamul barsaq nga xam ne jëmm ji ak roogi dañuy tàggoo waaye ba tey danañ am alaqa ci bu nit faatoo ñu suul ko fa roogay nekk ak fa jëmm jay nekk teewut dinañ am ittisaal kon yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne roogi dana ko am ak jëmm ji nga xam ne ci la nekk ay tolluwaayam moo tax alquran ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillah amwaata bal ahya inda rabbihim yurzaquun kon day firndeel ne ruux moom du faatu mukk wax ne farihina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ak yeneen laaya yoo xam ne dikk na ci alxuraan buy firndeel ne jëmmi ruux ci boppam moom du faatu waaye jëmmi nit ki nga xam ne moom la ruux gi nekk muy karkaas gi moom waxtu wu dañee ci moom rek moom la nit tudde ak faatu waaye jëmmi ruux nag moom teewut dana amaat beneen dund goo xam ne dana ko dund bu bokkut ak dund boobu mu bàyyi ko kon maanaam ci gàttal loolu mooy ruux buñ ne rawxaaniya nag loolu ñu ngi ci jublu ci nit koo xam ne wala bokk na ci am pireem nit koo xam ne egg na ci yàlla wala jaamu na yàlla wala topp yàlla ba nga xam ne roo gi nga xam ne moo tàbbi ci biir jëmm ji nga xam ne asir la maanaam ruux lu mel ni jëmm ji da ko téye dugg ci biir jëmm ji moo tax lam manoon ak lam daan gis ak yu baree bari mu nekk mel ne ku ñu tëj kaso léegi nag la koy tinki mooy jaamu gi nit gi di jaamu yàlla xam gi mu war a xam borom bi subhaanahu wa taala baru gi dem ba sell ba tink ko loolu ñuy tuddee nit ki léegi ruuxaani maanaam léegi roogi ci boppam rawxaani yeegi ci boppam moo ëpp doole jismaani yeegi nga xam ne bu boobaa xijaab yu baree bari day deñ ci nit ko kee xam ne mën naa jàkkaarloo kaaba gi nekk fi nekk di jàkkaarloo kaaba gi mën naa toog di gis lu sore mel ni fii ba Amérique muy gis la fay xew wala sax muy gis ña nekk barsak lañuy dundee ak lañuy nettali ak lañuy nekkee mu mën koo nettali wala bokk mu mën a toxal jëmm ji ci boppam wala bokk jëmm ji toog fii rawxaaniyam man fee juge di wër ci alam yu baree bari loolu la ñuy tuddee nit ki nekk na rawxaaniyam am na doole wala kii nitu yàlla la buñ ne kii nitu rawxaan la rek primi mooy kii nitu yàlla la ci lenn am na nag ñuy tuddee rawxaan lu mel ni jinne wala saytaane wala xeet yu deme noonu waaye rawxaan dëgg-dëgg insaan rawxaan yi mooy koo xam ne egg na ci ak sell ak ci martaba boo xam ne rawxaan yam mi ngi dund dëgg ba nga xam ne xeeti yu baree bari xijaab yu baree bari yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala yëroon na ko mu muri ko kon loolu dañ koy tudde insaan rawxaan yi te mooy insaan rabbaani yi bu dul loolu nag nga xam ne eggut foofu nag ci ak sell ak jaamu yàlla mooy waral léeg-léeg nga xam ne nelaw moom it bokk na ci kiiraay yi ngay gént ci gént di naaw looluy naaw sa rawxaan la looluy naaw mooy sa rawxaaniya looluy naaw ci biir gént yi ci gént gi ngay gis di dégg di mën a laal di toxu mel ni ku nekk ci dëgg nga xam ne boo yeewoo rek ngay xam ne yaa ngi ci nelaw loolu rawxaaniya nit ki moo koy def
nga xam ne kon ruux ak doomu aadama dafa laaj nit ki sellal ko nam koy sellale nag mooy teg ko ci yoon ak jaamu yàlla ba nga xam ne ruu gi day daal di tinkiku rawxaaniyam daal di am doole ba yu baree bari nga xam ne da koy dégg rek te mënu koo gis muy xijaab yi ci bari borom bi subhaanahu wa taala mu ril ko mu gis ko. kon ni ko rawxaaniya nit ki di defee ci gént nga xam ne bokk na ci kiiraay yi am na foo xam ne bu fa nit ki eggee mën na koo def ci jaaran am na ko xam loo xam ne nit ki mën na koo def ci jaaran kon loolu mooy ruux ak rawxaaniya kon boo nee ruux rek man nga ne action bi ruux di def di gis wala di dégg wala di wax wala di mos wala di jëflanteeg nit action boobu muy def moom la ñuy tudde ar rawxaaniya moom la ñuy tudde rawxaaniya nit ki bu koy def ci gént nag noonu lay tudd bu demee ba nga xam ne tinku na maanaam ku ñu tëjoon la dem na ba tinkiku nag li tax mu mën a tinkiku mooy jaamu yàlla gu sell ba egg ci yenn martaba yi rawxaaniya gi daal di tinkiku yu baree bare nga xam ne da ko daan def ci gént su boobaa mu mën koo def ci lu dul gént kon loolu moo waral nit ki léeg-léeg muy gént di naaw wala xeet yu dema noonu ci yeneen firi yu baree bare kon gént di naaw lu mën a firi ay firin yu baree bari la ak ay tegtal yu wuute ndax gént di naaw mën naa tegtale ak yëkkatiku mën naa tegtale tukki mën naa tegtale mucc ci ak wàll mën naa tegtale sax leer ci koo xam ne day liggéey tur yàlla mën naa tegtale it ak yëkkatiku ak yéeg maanaam gént di naaw di xotti asamaan yi mel na koy rayaan loolu rawxaan yi nit ki mën na ko def ba mu des jëmmam ndax jëmm ji ànd ak ruux di yéeg ci asamaan yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ko may te ni ko sëñ bi mag bi waxee bi ruuxi wal jismi jahra loolu yonent bi rek ko am waaye bu kudul yonent bi nag bu dee nitu yàlla la loolu sa ruuxa koy def wala nga gént ñu lay dàq ngay naaw am ñu lay topp moo xam ñu am laaf la moo xam ñu amul laaf la wala sax ku tawat gént di naaw jëm asamaan wala sax nga gént ko nekk barsax nga gis leen ñuy naaw yëpp ay junj la ak ay tegtal yoo xam ne incha allah danañ ci dikkaan ngir leeral ko kon ñu joxal la beneen dig daje incha allah ci beneen jataay ngir indil la ci ay takk-takk gént di naaw lan la mën a firi ak ci yenn xaal yi lan lay tekki kon mbokk yi ñu lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh